asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci kilifteefu sëriñ Abdou Karim Mbàkke Bari sëriñ Modou Bara Mbàkke Taysiir xalifa sëriñ Modou Bara Mbàkke ak sëriñ Xaadim Modou Bara Mbàkke nee na mi ngi ziyaara mboolem jullit yépp di leen baalu àq te di leen balaax di soññee ci ñaan gi nga xam te moom la daan defal maam ju tedd ja sëriñ Modou Bara Mbàkke ak way juróom wa sëriñ Xaadim Modou Bara mu daan doon fukki fan ak benn ci weeru koor wi yemoo ak ñetti fan ci weeru juin nee na soññe bi mu ngi ko ànd ak mboolem njabootu sëriñ Modou Bara gi ak njabootu sëriñ Xaadim Modou Bara gi nee na nag ren ji am nag soppeeku ku ci am ngir balaa bi nga xam te dafa wër àddina bi te nee na bëggul mu dajee kenn ci ay taalibeem wala ci ay kilifaam loolu moo tax ren mu ne kenn ku nekk mi ngi sàkku ci yow fa nga nekk nga màggale ko foofee wàcce fa say kaamil te ak say ñaan say tasbih ak say salaatu ala nabi te yéene leen yol ba mboolem ñañ fay fekk ñëpp nga màggale loolu bis bi nee na moom nag daara yam te ñoom la daan seqal bis bi ci njiital sëriñ Xaadim Jóob jox na leen ndigal ñu wàccee ay kaamil def ay ñaan nañ ko daan defee mbaa sax nu ko raw kenn ku ci nekk loo ci daan def na nga góorgóorlu ba na nga ko gën a fonk bu baax a baax nee na daayira boo xam te ni yàlla dogal na nga daj la sab ziyaara it moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew ndax daara yi nga xam te ñoom lañ sant liggéey bi dafa am lu war ci ñoom it kenn ci am na loo xam te sëriñ bi daf ko warloo ak yow te loolee ca yooyee lay génn ngi ñaan ci yàlla balaa bi nga xam te ni nii moom wër addina bi ak nattu bii suñu borom teggi ko ci mboolem jullit yëpp ci àddina bépp rawatina jullit yi rawatina taalibe yi rawatina ñi nga xam te ñooy soppe yi Sëriñ Tuubaa yi barkeb Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu